Farba Ngom moom daal ba coow lu jubee ba léegi jëm ci moom nag démb nag seen ndaje ma fële ca siège u APR am na ay kàddu yoo xam ne nag moom Farba yëkkati na ko jëm nag ci lii ñu ko nar a teg en tout cas daal moom nee na ak lu mën a xew rek dana ko dund dignement ñu dem teewlu kàddu Farba Ngom yi te del ci plateau bi. Macky Sall président de la République dama mos a ñëw ci moom mën na ko président gis naa benn terrain sans résidence ci patrimoine bâti de l'État dama bëgg nga jox ma ko ne ma Farba li nga daan def ba ñu egg si fii lépp lu patrimoine bâti État moom bu ko laal. ma ne ko man nag président dama fokkale trop ci suuf te sans résidence moom góor ñi même bu dee maa ngi Almadies sax fii daal sopp naa ko mu ne ma Farba li ma la wax c'est valable pour keneen ku ñu fi indiloon dossier am ñu war ko ci jox bokk suñu rejeté naa ko kon nag yow nanguwuma nga jël sans résidence yàlla dimbali ma Macky Sall ma ne créé na est-ce que président lan nga xalaat def ma njëkk wax d'abord Macky Sall bon Farba dama la bëggoon jox tel ndombol tànk na ko président man daal bëgg naa teranga lool mais laaj ma na laa bëgg mu ne ma lan nga bëgg ma ne ko ñaar jërëjëf mi ngi noonu Assane dégg nga kàddu Farba yi démb seen ndaje ma daal nit ñi ñëwoon nañu wisi ko bu baax a baax ñu bàyyi la rek nga def si ak njàngat. waaw am na solo kàddu yu Farba yi mu yëkkati yi ñu teg nii dafa juum. ci naka. kàddu yi njuumte la ndax mënuñu gaay di la tuumaal ci yenn yi ñun ñuy taxaw di ko défendre yow nga taxaw dëggal loola yëkkati président Macky Sall wàcc sa bopp ndax dafa wane ne président Macky Sall nit ku juble woon ci alalu askan wi dafa wane ni président Macky Sall nit ku juble woon ci suufu askan wi waaye moom dafa wane ni fu mu mas a gis suuf lekk teg na sa bët loolu la wane ndax bu gisee suuf ni ko suuf si dama see foqale jox ma ko mu ne ko lii suufu askan wi la ba ko fi lu mu bëgg si kooku mu bañal ko ba pare wëlbatiku ni ko wax ma loo bëgg mu defal la ko mu ne ko xanaa nga jox ma nopp lekk te bu ma la bëggee gis-gis la président Macky Sall defal ko jox na ko noppam lu mu waa bu ko bëggee gis-gis ko loolu si la profité ba am ci lu ne si àddina wax dëgg yàlla am na communication boo xamante ni boo ko defee gars yi si la ñuy sukkandiku jafandu si xamal ne yow mii kat neexatoo layal man pour man bi mu ñëwee dafa waroon a jël affaire yi politique ko def teg si politique ba pare indi ay yenn argument yi wax comme ça man damay liggéey comme mbedd mi ma ko doon sol sax mu solu si comme Assane Mesere bu amee suufam suy jaay su ñëwee bu ma ko jaayloo dama koy jaay am bu dee fukki hectare ma am sa ñaar looloo a tax ma am suuf waaye nag boo ñëwee naan ma masaan gis suuf damay dem ne Macky Sall lii dama koo soxla Macky Sall naan la baal foofu da nga mas a dem foo xamante ne da nga naan da nga koo soxla Macky Sall ne la jëlal te du noonu dama koo soxla kay foo gis ni dama koo soxla est-ce que Macky Sall foo gis léegi moom moo ko moom wër te demee noonu foofu moom wax dëgg yàlla jóom na si ti la gaa yi jafandu léegi nag yeneen yi keneen ki nga xamante ni gis naa ko muy Moussa Bokar Thiam su ma juumut mu ni ñoom danañ def résistance pour jàppale kii nga xamante ni mooy Farba ñoom ñu koy tàccoog yooyu moom boppam la doon jàppale ndax moom déggoon naa ñu ne épinglé woon nañ ko ba jot ko woo wala woowaguñ ko kon dafa waroon a wax ne ñun waa APR ñii ay nagi sarax lañ wala nagu seeraat lañ bis bu rafet la ñuy xaar ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm wala ñun ñëpp dinañ ñu woolu waaye bu ñëpp buñ ne dañuy taxaw jàppale Farba dañ ko bëgg a sànq te xam nañ ni affaire bi waxuma la Farba mais si ñoom ñëpp la jëm si ñoom ñëpp ku jël kàddu daa war na wax ni leen jàppale leen ñu gars yi suñ kaw lañ jëm si wala ubbil leen ñu benn plateforme boo xam ne ñun danañ fa mën a aw pour waxtaan ak yéen wala ñu wax seen militants yi dëgg wax leen li xew mais mënoo ñëw naan dañuy jàppale Farba te war a jàppale sa bopp ay nit suñu àndee dem fenn ñu jàpp si kenn yéen ñi bu ngeen ñëwee di ngeen xam ne yéen ñëpp la ñuy jàpp kon fexe leen a suudewu
ngeen bañ a jël affaire bi léegi yan ko Farba xam ne yéen ñëpp lañ jëm li si fekk Farba fekku leen ci ndax Farba am na mbalaanum kiir laa yéen ñi si des amu leen mbalaanum kiir laa benn kirtim lañ leen di def léegi làng ga coow la jeex. kon daal nañ gën a wax nit ñi li nga xamante ni mooy argument yoo xamante ni bu si nit ñi awee danañ leen mën a layal mais li ma dégg ñu wax ko démb lay ko moom dana jafe trop ndax dañuy ñëw pour seetal seen bopp di nappaaje waale seen bopp te dee su ko yëg ndax Farba démb bi muy yëkkati président Macky Sall da doon nappaaje boppam di nappaaje boppam pour seetal boppam du noonu nit bu fekkee da ngaa dem bay wax si penc mi da ngay indi ay argument yu leer nañ yu technique bu ko defee sama classe gi gën daw jafandu si yëkkati waale ko gën koo jabu lycée gën koo aj mais lii soo ko bëgg a jabu lycée xamoo noo koy jabu lycée ku la defal lu baax nag. non mais bul ni bu mësaan gis suuf daa war a wax ne man de mas na maa gis suuf ma ñëw ni président Macky Sall suuf si jaay ma ko président ni ma yow bul jënd lii nangam mais su maa gis suuf ni ko jox ma suuf si président nee na déedéet ma ne ko jox ma ko damaa foqale suuf damaa foqale si suuf waaw mu ne man damaa foqale si suuf yow ñu lay tuumaal nga jën cooyali liir wax dëgg yàlla day nexuti li jënti de yal na ko yàlla leeral rek yal na lépp leer joxe hélas amiin Alaaji ñu bàyyi la nga jàngat waxi Farba yi en tout cas moom daal mel na ni ku xaw a raggaale mag yi ci benn côté comme ni ko Assane waxee. waaw Farba de pourtant li Assane di wax sax de Farba def na lu man de ngir làqatu xam nga nit ku ne mënoo jël ak yow li nga man nga jàpp ni moom la man waaw nit ku ne ak li nga man nii lii mu wax ni pour moom seetal na boppam donte xam nga pare na saa yi li ngay tuddee taqal boppam moom tuddeewu ko taqal boppam moom lii da koo tuddee dafa ñëw ngir lay ngir set waaw lii mu wax nii daal di wanewaat ay mbir xam nga Farba daf ne Macky Sall da ko bëggoon a nommer waaw benn poste nee na mu ne ko man daal bu ma sañoon nga laaj ma lu ma bëgg nee na Macky Sall ne ko loo bëgg mu ne ko ñaar laa bëgg mu ne ko su ma la woo ma lay dégg di la gis waaw ñaar yi laa soxla ma lay dégg di la gis li ci des xam naa nu ma koy làqar cee waaw nga dëgg waaw maanaam lii la Farba wax Macky Sall nangul ko la mu doon làqar ci tey ci la lëj xam nga président nit ñi xam ni mi ngi lay dégg mi ngi lay déglu nit ñi xam ni da ngeen di gisee maanaam li muy ubbi kenn xamul nu mu toll gis nga yàlla dafa dogal benn bis mooy bi ñuy inauguré Walfadjri ñu inauguré Walfadjri ma ñëw ci baas bi noonu Souleymane Ndéné Ndiaye jàpp sama loxo yóbbu ma ci Ablaye Wade fekk Ablaye Wade ngi toogoon noonu ma nuyoog moom am na ñoo nekkoon ci baas bi am na ñu bari ci laa leen xam après ci bi ñu nuyoog Ablaye Wade ñu gis ni nuyoo naag Ablaye Wade nuyoo naag Ablaye Wade rek comprendre am na ñu bari essayé nañ après am sa numéro di la woo essayé xamanteeg yow daa la wax après xamanteeg yow bi lu muy jariñ beneen bi Macky Sall bi muy soog a falu defe naa première année bi muy soog a falu defe naa 2012 affaire xam nga ci kooru 2013 et cetera ci defe naa ci la mu invité ma ndogu mooy ndogu li mu invité woon journaliste yeeg yooyu ñu boole ma ci ñi ñu invité yàlla dogal bi may ñëw ma tardé moom laa doon wax ne la gars yi dañuy wax ne président fu mu nekk doo dugg waaye pare saay gars yi toléré parce que bi may ñëw man ñëw naa ñu bàyyi ma dugg te boobu président mi ngi doon wax toog egsi na ba toog waaw egsi na ba toog wallaay léegi bi ma ñëwee ñu kii ba daal di toog après Macky Sall ci biir wax ji mu tudd sama tur ñaari yoon daraaye ma noonu quoi mais bi ma paree ay nit fexe ngir xam ma tamit pour wax la rek président ñu xam ne xam na la dafa am na léegi ñi la xam ñëpp ñoo ñëpp xam nga lu ñuy jàpp maanaam seen pour li ñu xam ñu la maanaam li ñuy liggéey
xam nañ ni kii président mi ngi koy suivre ñoom loolu la ñuy jàpp dañ ni kii président mi ngi koy suivre bu leen di tudd di wax seen liggéey maanaam danañ am promotion ci président bi wala comprendre wala rawatina nag Farba nag moom li mu wax moom maanaam nga xam ni day def contact direct ak président nit ñi kiyee ko noonu lan la ko mën a jariñ ci réew mi maanaam lépp mën na ko maîtriser ci loolu buntu bu mu taxaw du taxaw parce que dañ naan Farba Ngom président léegi nag ci loolu la nekkoon doon lijjantiku di làqat ci ndawa day faral di wax ne kuy lijjanti yaa ngi lëjal la mu doon lijjanti nag tey mi ngi lëjal mi ngi nii lëj comprendre mais yow doo dem gémmiñ de neen mais ba affaire yi loxo dina dem gémmiñ waaw loxo na dem gémmiñ rek na leer rek ñun demandé wuñ lu dul yëf yi leer comprendre nga léegi nag Farba Ngom mooy kan gis nga Farba Ngom fi mu toll nii waaw ñu bari ñi ngi lappi waaw parce que ci kaw diwa ngi gisanteeg président diwa ngi dégganteeg président ku yor posture boobu faloo noonu ñépp lay jokkool domaine yépp comprendre parce que électron libre la sa comprendre nga am na yu bari yoo xamante ni bi mbir yi li mu wax ne bu leeree loxo jëm gémmiñ waaw loxo mën naa jëm gémmiñ waaw mais est-ce que lu mu wax ci ne genre jox ma suuf bërëb sàngam Macky ne ko mënu ma la ko jox loolu est-ce que du gën a dugal boppam ci problème yi nekk nii loolu du pour ñun xam na ni gëmuñu ko waaw pour Macky Sall la wax ne ko xoolal ni ma la téewee loolu wax jooju Macky moo ko mais du pour ñun quoi du pour ñun du pour ñiy enquête Macky lay wan foofu ne ko man du ma la mës a bàyyi te it lépp luñ mës a seet du ma yoole wane naa ni mosoo maa jox alal waaw xala gis nga ni ma la taxawoo ni ma la koy wax jooju Macky moo ko moom quoi wax jooju ñun moomuñu ko parce que gëmuñu ko enquêteurs yi xam nañ ni wax jooju kii ko mais Macky lay wax fi ma toll ci yow quoi di ko wax ne ko du ma mës a yoole du ma mës a def nii même buñ ma kiiwee sax dinaa dem ak sama dignité loo dégg ak la gars yi gisaat ëllëg xamal ne du man maa ko wax yooyu lay wax quoi maanaam day seetal boppam ci beneen ko Macky moom xelam dal na moom ndax ku koy témoignage ni mosoo maa jox alalu askan moo ko masaan laal sax nga bañ waaw loolu terewut enquêteurs yi di enquête waaw loolu moom terewut enquêteurs yi di enquête loolu moom mooy dëgg toog naa gars yi waaye du ma yoole rek loolu rek waaye moom li mu wax noonu moom est-ce que nëppaa jiwtu su ma naroon a laal alalu askan bi Macky naan ma bàyyi bu dee ñun dañoo jàpp ni moo naan la laalal nag xam nga kon bokkut su ma bëggoon a laal askan xam nga loolu da nga koy wax ki nga xamante ni kii moo gi mais ki nga xamante ni kii moom dafa jàpp ni moom jéggi na loolu moom dafa jàpp ni da laa utiliser pour ngay laal xam nga kooku kon boo mënoo ko convaincre waaw donc moo tax ma ne la wax jooju pour Macky Sall la waaye du pour ñun déedéet mi ngi noonu jërëjëf lu ci ginnaaw loolu nag ay avocat am ñoom nag tey ji itam daañu amalu ku ndaje fas yéene teg seen stratégie ñu fàttali ne rek tey ci assemblée ci la ñuy commencé liggéey bi boobu nga xam ne def nañ commission ad hoc bi ba pare Mouhamed Ayib liste mu est-ce que dama ko envoyé sama téléphone envoyé ma ko sama téléphone waaw Mouhamed Ayib Salim Dafe ak Abdoulaye Tall Mben Faye ak Yungara Jonn Ami Dia Ansoumane Sarr Anta Dia Aliou Ndao Fatou Ba ak Jimo Souare ak Cheikh Tidiane Youm ñoo composé mbirum Farba Ngom mu ngi noonu oh là là mu ngi noonu alaaji ci plénière bi lañ jëm fi ñu toll nii pour dindi immunité parlementaire man jëm ci avocat yi ba pare wala bàyyi ma jox leen ñu xool lii wala
waa Aïcha Assane mi ngi nii ci plénière lañ jëm nag pour dindi mbalaanu kiirlaayu kii di Farba Ngom waaye waaw baax na incha allah ñu ngi leen di xaar comme que loolu la ñëpp xaar moom sax mi ngi koy xaar nañ dindi rek bu ko defee ñu xool lu ciy topp lu ciy topp gars yi da ngeen may comprendre nag sama bët neexul may kii de alaaji waaw moo jàngatee waaw xam nga loolu moom doonut lu bett lu kii kenn que di mbalaan mi parce que ñoom ci seen jëmmi bopp sax xam nañ ko démb boo déggee Aïssata Tall Sall wax xam na ni mbir yi jeex na waaw Farba moom dara kiyom bi day dañ waaw bu si laxasoo nag mbalaan dara mënu cee laxasu moom bu si laxasoo laa bu si laxasoo ñu xotti ko mbalaan bi moom dara mënu cee laxasu waaw dara mënut a laxasu ci mbalaan donc mbalaanu kiliyaay bi danañ ko dindi parce que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy yoon xam nga lépp looy def rek daf ko ci yoon boo ko dindee ba pare kenn neewagut def na lii wala def na la waaye terewut après ñay def la ñu war a def ko bu fekkee ni Farba moom ku set wecc la wallaay bu fekkee ne ku set wecc la dana génn dem yoonam incha allahu rabbi te it dana ko dimbali waaw xam nga parents am na loo xam ni nit ñi dañoo defe ne lu bon la mais nit ñi tëj la ci seen xel moo gën a garaaw ñu tëj la te tëjoo gis nga Farba malgré lu mu mën a am maanaam nit ñi ci seen jëmmi bopp dañ koy xoolee bëtu alal ju jaarut yoon bien sûr yaa ngi dégg booboo gën a garaaw nag kaso boobu te lii dina ko permettre bu fekkee ne ku kiling la ku set la yaa ngi dégg waaw tey bu demee jàkkaarloo gars yi ñu xool ba gis ni Farba ku set la bët boobu ko nit ñi doon xool dootuñu ko xool te bés bu ko nit ñi commencé xool beneen bët dana gën a mën a siggi ndeysaan ay njabootam gën a mën a siggi ci kanamu askan bi incha allah loolu mooy li ëpp solo mais bu la nit ñi tëjee même buñ la tëjut prisonnier nga mi ngi noonu